ami fidèle internaute ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun fii ci wasaare célébrité alxayri dina jub ci showbiz bi ci samedi ji ñu jëm di le 12 octobre ci diggante Bril Fatou ak ki nga xam ni moom moo di Dieyna baldé Bril Fatou nekk producteur bu mag waaye itam nekk beatmaker Dieyna nekk artiste chanteuse moom sax ak Bril ñooy liggéey mu nekk diggante boo xam ni yàgg na lool ndax ci fàttali amaloon nañ fi ab l'antécédent boo xamante ni dafa mujjoon ci loxoy justice ginnaaw ba Dieyna baldé daal di jël téléphone Bril daal di koy vérifier gis ci muy wax ak beneen célébrité boo xam ne jamono bi mi ngi cib sëy kooke di Bril Fatou daal di saisir la justice ba sax frère Dieyna baldé daal di ci impliqué wu loolee nag yëpp teg nañu ko seen ginnaaw ba ñu toogee ci ab site de la place daal di xamal ni balante nañu àq ca boobu jamono ji nag mariage la ñuy wax ci seen diggante ñoom ñaari célébrité yiile mu mel ni loolee ñu doon laam-laamee ci seen diggante daal di nañu koy fësal ndax dinañu amal ab sëy samedi 12 octobre ji ñu jëm. Adiouza moom mi nga xam ni artiste bu mag la fii ci Sénégal ñu koy jiiñ ab takku suuf moom ak benn directeur u télé moom mi le di Adiouza dafa préféré daal di tontu dans la plus classe des manières di wax que ni nañu focus rek waaye yooyee wax du ci attardé wu en tout cas bu ñu sukkandikoo ci loolee mu posté TikTok noonee la daal di fajee li nga xam ni moom la ko Kaliphone Sall waxal di wax que ni moom Adiouza kookee di directeur télé boobu turam daal di commencé bu da ko doon waajal def takku suuf ba Adiouza daal di nangu xamuñu nag ba xam dina mujjee ci loxo yoon dina porter plainte ou pas mais jamono ji ñuy wax ak yéen Adiouza dafa préféré bàyyi loolu daal di focus ci boppam. Thioung ak ki nga xam ni moom moo di la célèbre tiktokeuse di Fatou Ndiaye ñu amaloon buzz boo xamante ni Fatou Ndiaye dafa daal di sol robe de mariage yorub bague de fiançailles bi nu ko laajee ci ab live bu mu doon amal ak Mami Cobra mu ñuy xamal ni dëgg la dina doon future madame Diagne ba daal di wane bague boobu nga xam ni jox nañ ko waaye récemment dañu découvrir loolee mu doon posté ci tiktokam ab bad buzz la bu ñu sukkandikoo ci teaser bi nga xam ni gis nañu ko mu di titre bu tudd titulaire titre boobee nag nekk na lu siiw ci TikTok bi ndax nit yi doon nañ ko challenge naam vidéo bi génnagul woon mu nekk ci diggante Axel mi yaa gisee ak Thioung moom Fatou moomee ci clip bi la bokk donc loolee mën nañoo jàpp ni ab bad buzz la boo xam ni clip boobule di waaje génn di titulaire lañ doon promouvoir. Modou Mbaye Bekkaay ñu daal di koy prank ci prank boobule sax ñu ngi koy wax ni lan moo tax ngay ŋàññ meilleur lutteur bi nga xam ni daal di nañu koy nommé Modou Mbaye moom mee daal di défendre ay argument am ne lan moo tax ñu di ko wax loolu te ba mu taxawee fii ne Balla Gaye du empereur Modou Lo moom mooy roi seul roi fii ci arène bi nga xam ni moom moo di arène sénégalaise bi waaye itam lan moo tax ñu daal di jël wax ji nga xam ni moo leen arrangé wax ji mu wax Modou Lo te arrangé wu leen ñu bëgg ko ci ŋàññi prank boobu sax mu mujjee ci di bagarre ak ñooñee nga xam ni ñoo ko doon prank mu nekk loo xam ni secoué na la toile moom Modou Mbaye gis nañ ni récemment dafay def ay sorties yu bëri di wax xalaatam ci làmb ji waaye d'habitude dafay indi ay réero diggante moom ak supporteru ñenn ci mbër yi lañ leen indiloon ci actualité bi ami fidèle internaute jërë ngeen jëf.